wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte contentement bu baax ci topp gi ngeen di topp Sangap TV officiel. Sangap TV officiel nag tey dafa ñëw fii programme diine bu mag mu nekk fii ci Liberté 4 ñu war cee dalal sunuy ay xarit yoo xamante ni ñoom lañ fekk si seen programme bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci Sangap TV officiel. bisimilah barke borom Touba ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fay. bëggoon nañoo xam sëñ bi tur bi ak sant bi nan la. waaw tur bi sëñ Alioune Badara Dieng lañ koy wax. sëñ Alioune waaw dëkk fi si Liberté 4. waaw di xarit sëñ Moustapha Ndiaye borom bés bi. mel ni fekk nañ leen fii benn programme moo xam cant la wala màggal la wala. waaw maanaam ab cant la ab màggal la ab ziar la. waaw bisu anniversaire am lay bëgg ci tey mu jaglee ko sëñ bi ku tedd gi ma kontaan ci loolu du ko rafetlu di ko xamal ni lii mu jublu nii tey ji yàlla nag suñu borom jëmal mu nekk ay ati ngir borom bés bi. mën nañu xam ñaata at mu ngi koy def mu ngi def programme bi. waaw bii mooy suñu deuxième édition ñu koy doog a def. mooy deuxième macha allah yal na yàlla xet dool yokk léegi bés bi nan lay tàmbalee ci bés bi nan ngeen di tàmbalee programme bi. waaw programme ni ñu koy tàmbalee comme ni ñu ko daan tàmbalee rek jàng xasida wàcce kaamin jëmale bés bi suñu borom nangul ñu ko lépp luñ suñu ñaan suñu borom nangul ñu ko xasida yi si wàcc suñu borom defoon ñu lépp tawféex mu doon ay ngëneel yu gën si ñun ngir bokk borom Touba ndax ñun amuñu ko du Serigne Touba Serigne Touba rek moo ñu ñor moo ñu saf ba tax na sëñ Moustapha Ndiaye li ma ànd ak moom du lenn lu ngir sëñ Touba sëñ Touba moo ma saf moo ma ñor képp ku ma ci woo daa def sama doole ak sama kàttan ak sama mën-mën du ko sant bu baax a baax a baax du ko sant bu baax macha allah mel ni ku tudd alxuraan rek sa xel day Serigne Touba ndax bis bi da ngeen koy tàmbalee ci alxuraan wala. waaw daanaka li nga wax ni sax moom la suñu borom firndeel nii ci alxuraan ñu ko tàmbalee. di ñaan yàlla ñu jeexale ko ci alxuraan ndax sëñ Tuubaa alxuraan moo ko ñor. ci loolu la ñuy woo. ci loolu la ñuy déglu. di ko sant bu baax a baax. waaw comme ni ma la ko waxee rek sama diggante Moustapha du leen lu sëñ bi rek. sëñ bi donc sama diggante Moustapha sëñ bi doo nga ñu boole du leneen. te olof Ndiaye naan dara du hasard. dama bëgg sëñ mu bëgg sëñ bi suñu borom dajal. waaw kon dañuy ñaan ànd bi suñu borom saxal ko mu yaatu sax dàq ba suñu njaboot yi dal su lii loolu la ñuy ñaan. mën nañ jàpp ne àndu taalibe la daal. àndu taalibe bu dëggu la bu wër. bu amul benn caaxaan. àndu murit. donte dañuy jëm dem ay ndaw. lii ñu sumb nii tey maa ngi ñaan suñu borom lawal ñu mu law fépp si àdduna. Serigne Touba moom. lépp lu si waay woote rek. ñun fekk nañ la ci. maanaam bés bi da ngeen siy jàppalante ci wàllu cotisation wala. amul cotisation. amul cotisation lépp sëñ bi rek la. sëñ bee taaral lépp donc te amuñu ay milliards amuñu ay millions ñu ngi doog a doog suñu borom tàmbalee ko nii ñu ngi ñaan yeneen éditions yi di ñëw mu gën a yaatu loolu lay ñaan. waaw looy tàggatoo ak Sangap TV officiel ñu lay seetaan ak Sangap TV officiel auditeurs yi. waaw di leen sant di leen gërëm di xam ne sëñ bi rek la leen bàyyal xam ne jàpp ngeen ci lool di leen gërëm di leen sant di ñaan télé bi suñu borom gën koo yaatal lépp li ngeen di def ngir sëñ Touba yaatal ko jàllo di gërëm sama waa ji di Moustapha Ndiaye xasida di ko ñaanal yàlla na suñu borom wéral baat bi dañ koy tudd fépp si àdduna di ko ziar bu baax a baax di gërëm ñëpp di gërëm dëkkandoo yi di gërëm mbokk taalibe ak ñëpp ñu teew am na ñu nekk si yoon yi ngi ñëw ñu ngi leen ñaan suñu borom teg leen si yoon yu tar suñu borom màggal ba si barke borom Touba ba lépp luñ si ñaan ngir jëm tun Touba suñu borom taaral ko di ñaan yàlla may ko njaboot bi barke musal ko seytaane lii mu sumb nii donte tout tànk la de man de ñëwee naa ko moom barke borom Touba ñaan naa déwén 3e édition incha allah suñu borom may ñu ay xéwal yu yaatu ba lépp luñ mën si bés bi ñu def ko si barke borom Touba di leen sant di leen gërëm di ñaan sëñ bi yaatal lépp télé bi nekk ay télé barke borom Touba jërëjëf sant nañ leen gërëm la leen jërëjëf waay أو تعويل
البشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر وسقاوته والضلالة والطغيان ونبعنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وعلمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن مكر الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويشر حسابنا وشقم ميزاننا بحسناته وشبر أعدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما شأناك في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وإجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أهدنا بهداية القرآن وآفنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن
وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن علاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل روع رفعة وبكل سمن سناها اللهم ارزقنا بالالف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالشاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالآء إكمالا وبالقاء علانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبزاء ذلفة وبسين سناء وبسين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالطاء سفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاء وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وزنة وبالآي هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا أسألك من كل خير سهالك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة مسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المسير. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الله أشهد غنى لا ينفد بجاه من سميته محمد. جئت وأبتغي بجاه الهادي دنيا الرجيم.
الممر في الأوتاد هبات ابتدأت بسم الله هو مقبل يكسوي الملائكة عباد ابتدأت بسم الله هو مقبل يكسوي الملائكة وجعلت كل الحمد وشكري للمالك الرحمن وشكري وجعلت كل الهم وشكري للمالك الرحمن وشكري ذكرني بالنبي الرحيم وخير خدم بلا تناول بالله فارق مزاج وخير ظل بلا تناول إلى النبي وجهت خلف النري ما قد كفاني الوداع كالقدر للمنتقى وجهت في ما كفاني الهدى كالقدر إلى نبي وجعت خبل في النري ما قد كفاني الهدى كالقدر ذكرا به خلق يبل مكان للمتبع وجعت في سفينة خمر سنة يخلد في
مدينة أخلص خدمتي لدى كناكري للمستوى المائل بلا مناكري عرب مني قبل في كرم بشا مبارسي الرواية وبسا ملكني المالك عند الداوم ما قد كفاني الله تساوي نفعني الله في بري بما به يغفرني كل ولي إلى نبي وجاته عند بابي حر بما به أنا رمولي للمرتضى وجدت في قبل الميزان ما قد كواني وبسا سقال السيطان عند قلبها كوني خديم من قواني قلبها يسوق سرمد لخير الله درا ولا إله إلا الله يسوق سرمد لخير الله درا ولا إله إلا الله تواب كل من علي أنكر عند الإله والأمر لن يذكر إلى سواي كل من لم يعوني ولسوى الله المكون نفى لخيري كل من تدبر باخ الحمان بالمساء يا كفرا إلى سواي ولخير المنتهى من لا يغيبني ويلغم التقى لخير ربي ولخير منتجى يسوق من زغيد فيه وانتجاب ردد إله والنبي ولا يزال مهدي بمسلمي جعادي العذاب وبيحي ربي ولسواي كل قلب نبا يندم في دارين وعداني بهدل باق والنور هداني يندم في دارين وعداني بهدل باق والنور هداني من غير بسم ومن سيطان عازني من جاد بالأوتان من خير بسم ومن سيطان عازني من جاد بالأوتان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يقيني إلى الجنة ما ليس يعمل رسول الكريم
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك ضعيف محمد كسبنا بالمصاب بين ربيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إليك يا خير البرية سلام قديمك الذي كفيت مرام تبرم جارم إليك يا خير البرية سلام قديمك الذي كفيت مرام صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام يوبرم جارم صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام سامخام دونه كل مرام يا نور كل لهابد سام وغام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من حبك بالكلام بزارك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام أنت النبي والرسول والحمام بك الخياد زالخين بالسمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيد أسنى درام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيد أسنى درام جادل لنا باقي تعالى أمانا بك فأنت سيدي خير الأنام نعت شكرا عليك كلام وكل شهر والكتاب الدوام نويت شكرا عليك بالخلام برم جارم وهذا الجميل الكلام أديتي أسكر من أديتي أسكر من بلا انترام
يا قائدا لمن إلهك المرام تبت لربي سائرا بسني سام لك وأبلغت بالعظام تبت لربي سائرا بسني سام لك وأبلغت بالخلام آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حبي محمد صلوات الله في أبد لي في كل بكلام محمد صلوات الله أبد صلوات الله في كل بكلام نبي محمد صلوات الله في أبد هل في كل بكلام محمد صلوات الله أبد صلوات في كل بكلام نبي محمد صلوات الله في أبد محمد صلوات الله في أبد هل في كل بكلام محمد صلوات الله أبد صلوات الله في كل بكلام نبي أدعاء الله الذي همت مواقفه في جملة خلق ما يدار ما انبرا الذي همت مواقفه في جملة خلق ما يدار ما انبرا ما جئت وجلأ ومن وقار تدري مواقف وكل من لغان بريا جلأ ومن وكرمني تكريما وكل من لغان بريا رحمن والدي خلق رحمن متمن يوني أني سرمن قرآن وقرآن لجميع الخلق متمن يوني سرمن قرآن وقرآن المصطفى عن كل ما سدت فترخمي خلقيا من جاد بدا مصطفى يونن مصطفى يونن من جاد بدا يا مالك الملك يا من جل أن خوات ارحم جميع الورى يا قاضيا ردا يا ملجأني من جل يا ملجأني ارحم جميع الورى يا قاضيا ردا ما خوت ما قدنا قلب من دار بجاي عبد لمن لله قد لجا ما خدنا وقلب من دار لمن
إلا يا تائر أسلم يا تائر سيدنا محمد يا تائر أسلم يا تائر سيدنا محمد يا تائر أسلم يا تائر سيدنا محمد يا تائر لسرين بتوبا وخلا يا طاهر حسن يمن بمن كن بن يمن برا يا تائر أسلم يا تائر سيدنا محمد يا تائر أسلم يا تائر سيدنا محمد يا تائر لسرين بتوبا وخلا يا طاهر حسن يمن بمن كن بن يمن كن بن يمن برا يا تائر لسرين بتوبا وخلا يا طاهر moom la Sëriñ Tuuba توبا وخلا يا تائر لسرين بتوبا وخلا moom la Sëriñ Tuuba يا تائر لسرين بتوبا وخلا يا طاهر moom la Sëriñ Tuuba توبا وخلا يا تائر لسرين توبا وخلا سرين توبا وخلا لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله شيخ مودو موجود سيد أقبل سيد أقبل خليقي أنا صبي إمام سرفال jàmbaari xel koom jawàcc na Cheikh Modou la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Cheikh Mbacké Madina jàmbaar ji jàmbaari xel koom jawàcc na Cheikh Modou Serigne Mbacké Serigne Mbacké Serigne Mbacké soxna lo ana soppey borom tey jàmbaari xel koom jàmbaari xel koom jawàcc na Serigne Mbacké soxna lo jàmbaari xel koom jawàcc na borom tey fang baay la la ilaha illa من خلق أوزار
place boobu parce que Xaadimu Rasuul muy nit ku baax koo xamante ne nii maanaam lu mu xam ci lu baax dina ma ko xalaatal muy Xalifa Dieng yi lu mu dégg ci lu baax dina ma ko xalaatal muy nit koo xam ne man damay toog ba mu yàgg sax woo ko di ko laaj dara ndax xam nga nit da ngaa war a am kilifa am ku lay conseillé ndax dafa baax damay toog ba mu yàgg woo ko ne ko man kat lii moo ma jaaxal ak lii mu ne ma lii la ak lii sama xol bi sedd ma xam ne am kilifa baax na ndax su Dakar mën naa ne nekk ma fekk sama benn mbokk ma bokkal deret bariwul waaye mën naa ne moom mii la muy nit ku baax koo xamante ne nii wallaahi nit ñi ñëw gënal boppam man xam naa ci dara jaar naa ci ay loxo daan yorum xaalis jox ñu ko ñun moom mu toog te loolu lu jafe la xaalis moom ku ko nangoo joxe ku ne gore nga ndax xaalis ku ne xam na ne jamono ji xaalis moo sonal ñu bëree bëri waaye moom mi ku ko nangoo joxe la maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam moom magam Jibril Dieng sëñ Ousmane moom it di nit ku baax koo xam ne kër gii ma nekk te mboolem jàngkat yi biñ ñëwee dal fa kër sëñ Ousmane la te moom mii moo tax nag sëriñ dugal ma ci këram gii gis ngeen kër gi ni mu toll gan yëpp bi ñëwee fa lañ dal sëñ bi loolu yóbbu Dakar man sëñ Touba damaa dimbale barke Xaadimu Rasuulillaahi damaa dimbale li tax mu dimbale mooy man damaa ñëw Dakar yor ci appartement boo xam ne mën naa ne ñu bëri yoruñ ko te lépp nag xaalis ba mii moo tax ba sa waaye wóolu ma ko jox ko ay xaalis bu bëri lay jaarale sama loxo ma di ko jox loolu ku la wóolu rek moo ko mën te Dakar dong lañ xamante Alaaji Ceerno Touré mii nag moom it moom lu ma wax ci moom am na lu des
nit ku baax la koo xam ne coful sama bis wallahi azim màggal Touba bisu màggal Touba ci bëccëg këram laay dem jàng mu yëkkati xaalis bari jox ma ko mënoon naa wax ne màggal dafa xat ñii nangam mais deful loolu nit ki saa bu la nangoo joxub xaalis li ma la wax léegi rek xamal ne kooku fonk na la wallahi azim muy nit ku baax koo xamante ne nii yàlla na ko yàlla yokk te fu ma toll nag maa ngi koy ñaanal maa ngi ñaan yàlla na yàlla aar li nga yor te barkeel ko te yokk ko barki Xaadim Rasul dégg naa ci yow lool yàlla na yàlla defal la ndam ak tawfeex yàgg ñi nga àndal ñëpp xalima yooyu maa ngi lay yóbbante ci sëñ Ousmane ak nuyoo ak Jibril Dieng mboolem ak Banda Diop monsieur le maire Patte d'Oie loolu ndeysaan yabal na fi xalifa bi jox ko ak lim pour mu jox ko muy nit ku baax yàlla na yàlla defal leen tawfeex daas moom it toogaayam bi dafay am lu muy dolliwaat ci sama jëmm ci baas bi ndax su ma ragaloon sax damay ñëwee waaw xam naa bu ñu demee ba ca kanam dinaa santaan yu bëree bëri incha allahu taala ma leen koo ñaan nag bu kenn dem na ñëpp toog déglu njàng mi ndax sëñ ak saa sàmm Xaadim Gueye ñëpp ngi ci yoon wi di ñëw na ñëpp toog incha allah jërëjëf. Gueye pour nga jàng métier waaye da koo yolomalal waaye di ko ñaaxaale nag waaye mu moo tax mu boole ñaari kenn mënu ko ci métier mi waaye kenn mënu ko tamit ci njàng mi. kon xalifa loolu ñun ñi nga xam ne ay mbokk lañ ci Moustapha di ay magam ndax ñun suñu toogaay yow xam nga ci dara ndax ñoo nekkandoo woon ca daara ja mooy li may wax ay magu Moustapha lañ waaye dañ fee teewaayu boo xam ne toogaayu sama nijaay mi nga xam ne moo ñu jàngal alxuraan toogal fi tamit famille bi nga xam ne mooy suñu famille ñëpp nga xam ne lii muy def ñun mën nañ koo seede ci fay bi yëpp ci taxawaayam ak ni muy doxee ndax ñun tamit kenn lañ ci fay bi koo xam ne fu ñu teew ci fay bi man mii li ñuy tuuti ñoo yor kàddu fay bi di ci wax kon suñu ñëwee toog ci kanam fii ci kanam mbokku taalibe yi mën a bokk ñoom jotaay bi tooguñ toogaayu mag rek waaye dañoo toog toogaayu fay bi yëpp loolu moo tax te ba pare Moustapha neex a digal ndax moom yàlla daf ma nattu ci moom mooy moom day copier ci man daf ma def idole mu nekk sas ba nga xam ne man kon waruma juum mu gis ko ndax su ko gisee danaan kii may bàyyi xel di ko def référence nii muy doxee dama koy wax ne ko Moustapha jàngkat fooy dem bu la nangu ku la gën a civilisé na nga xam sa bopp na nga nite bul def li xew ñenn ñi nga xam ne xamuñ seen bopp di ko def bul ko def ñu lay xeeb ci barab wala di la xeeb ci jotaay xamal sa bopp waaye loolu yàlla da koo barkeel ba yàlla dogal mu ànd ak ay nit ñoo xam ne nit ñu am valeur nit ñu am valeur ñooñu suñu wax ji mën na koo dëggal jotaay bi mooy sëñ Mor Gueye mi nga xam ne moo fi teew ci jotaay bi du jàngkat bu ñuy laam-laame wala bu ñuy présenté yal na yàlla barkeel ko waaye yal na yàlla gën a yokk ay mayam yal na yàlla gën a yokk dayoom Moustapha daf ko naw fonk ko ba tuddee ko doom foog naa kon kooku xam nga ne bàyyi na la xel te nit nag soo amul cible rek pour nga yegg fi nga jëm day jafe nit da ngay am royuwaay soo ne diw mi laa teg bët far force fi mu yegg boo ko rombul di nga fa yegg moo tax Moustapha loolu la ko yàlla njëkk a dimbalee dafa am ay ñu mu teg bët bu dee ci métier mi dafa jàpp ne ñii nii ñoo ko jàngal waaye waruñ ko koo dàq bu dee ci njàngum xasida bi mu jàpp ne Mor Gueye mii ni mu ci mel da ko cee war a raw ñoom ñu yéene ko ba ñoom tamit nëbbuñ ko dara ba fu mu nekk wala lu ñu nekk woo ko ci jiital ko ci taxaw ko taxawaay boo xam ñun ñii di ay mbokkam yëg nañ ni ngeen ko def daaw bi ñu fi teewee jotaay bi melu woon nii kon tey bu melee nii dañuy xam ne yokkuwaat nañ sëñ Saliou ñoo ngi koy ziyaar léegi laa koy wax ne ko ñoo ngi rafetlu ndax man damay topp yu bare bari bërki démb rek am na waxtaanam boo xam ne bërki démb rek maa ngi koy déglu ci benn jotaay ci internet bi ma naan li ma naqadi mooy wallahi lazim moo tax sëriñ bi sax dañu cee defal tawfeex ma ne li ma naqadi mooy quartier général yii di ñëw jëmm yu ñii la ñu war a woo ñu wax ñu lii nga xam ne moo nekk ci sëriñ Touba ndax am na jëmm yoo xam ne miin nañ leen waaye ñu ndaw ñi suñ leen génnewee dinañ wax loo xam ne gars yi dégguñ ko te moom mi dafa bokk ci jëmm yooyu ku ci bëgg a xam dara tappel YouTube rek nga topp ay am njàngaleem di nga ci xam dara kon ñoo ngi bàyyi xel gi ñu leen di bàyyiloo xel na moo tax Moustapha mii ñu koy bàyyiloo xel lu bari te xam ne nit sooy ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ leen a xam dañ leen a bàyyi xel yow il fallait nga mel noonu
te yàlla dana dogal nag dina mel noonu ndax neex na digal te tamit bëgg na li muy def te am na fulla ci li muy def moo tax bul ci ragal bul ci yox-yoxi yàlla dina ci defal lu kawe njort waaye li nga xam ne daal moom lañ doon wax rek mooy xalifa moo doon wax ne moo ngi sant Moustapha Ndiaye lii mu doon seede ci moom sànq ci Moustapha la nekk nee na Moustapha xale la bi muy ñëw ci ñoom fonk ko taxaw ko bëgg ko ba nga xam ne Moustapha moo baax rek di wax moom ñoom xalifa ni ñu mel ci moom ak niñ ko jàppee waaye Moustapha moo baax moo tax xalifa moo ngi bëgg lool ci Moustapha ci taxawaayam ak tamit ci nii nga xam ne ñoom seen famille dafa dem ba ñoom ñëpp waaleykum salaam amul solo tabaarkalla waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf xalifa mu ne Moustapha bi muy ñëw ci ñoom dafa nekk xale bu ndaw waaye Moustapha dafa dem ba seen famille ñëpp a ko xam ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko naw ñëpp a ko foog ngir yaram ak taalibeem ak bëgg li nga xam ne moom lay def kon nag Moustapha xalifa nee na moo ngi lay sant bu baax di la ñaanal sa bés bi yàlla nga ko def ay bési bés waaye bu ñëw yàlla na dàq moromam nee na luñ la defal xeeb nañ ko ndax doom nga ci ñoom rakk nga ci ñoom lu ne nga ci ñoom te dëggal nga ko te yaa ngi koy wane yaa ngi koy jëfee kon xalifa yow tamit jërëjëf yàlla na la yàlla fay yiw bu baax a baax gan yi nga xam ne ñoo ngi doog a yegg si ñoo ngi leen di dalal di leen wax ne bés bi nag xëy na sëñ Saliou dina am lum ci dugg ab ci kanam dina ci dugg ndax tamit bu dee ay murid lañ dajee war nañ déglu njàngum le xasida yi waaye war lañ déglu tuuti donte 5 minutes la wala 10 minutes ci Serigne Touba tuuti loo xam ne danañ ko tàqamti ko ngir ñu xam ne kat jotaay bi niilul waaye bu dee dañuy ñëw rek kenn jàng dem keneen ñëw jàng dem su boobaa day mel ni ñun dañoo ñëw rek pour def acte de présence te nag loolu Moustapha Ndiaye lebaluñu loolu Moustapha Ndiaye ku ko xam ku demee sa bés dana fa toog ba yëf yi jeex wala wu yëf yi da waaj a jeex kon nag ñun tamit nañ ko toogal déglu ñoom sëñ Mor Gueye li ñuy jàng ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo ngi fi tamit war a jàng sëñ Saliou rawatina illay bés bi dëgg-dëgg mooy waxtaan wi moom mii wax naa ko keroog nee naa ko ndax am na koy waxtaan mu ne ma am na koo xam ne dina ñëw pour waxtaan kon nag sëñ Saliou bu ñëwee war nañoo wax lu mu gàtt gàtt ci Serigne Touba waaye war nañoo wax tamit lu mu gàtt gàtt ci naka lañ war a fonkee lii nga xam ne ak cant lañ koy def di ko defal jëmm yi ñu koy defal kon nag ñoo ngi santaat bu baax soxna yi di santaat bu baax tamit waa Liberté 4 ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi ñoom sëñ Badara ak ñoom El Hadj ñoom Iba ñoom sëñ Issa Mouhamed Bébé ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di sant bu baax di sant xooja mi nga xam ne tamit njëble na fi laay teewal ko fi kon moom tamit ñoo ngi koy jotale ab cant Moustapha ak ngërëmam ñoom sëñ Sàmb ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax Pam Ndaw njàngum alxuraan bi tubaarkàlla ñoom sëñ Omar kon tubaarkàlla daal li ci des daal maanaam mooy dina am solo ndax sëñ Mor Gueye yegsi na sëñ Saliou yegsi na kon nag sëñ Mbaye ñu bàyyi Pape Ousmane jërëjëf ci accueil bi ci dalal bi ak ci kii bi kon nag ñu bàyyi sëñ Mbaye moom gën a dugg ci loolu mi nga xam ne moo yor programme bi jërëjëf ñoo ngi santaat bu baax di gërëm bu baax a baax.